xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi shahri ramadana aama alsasin mu wax ni sunu borom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi li abonné leen ci seen chaîne YouTube bi ñuy wooyee Télé Mouride International programme weeru koor gi du yem ak benn programme ci chaîne yi nekk ci Sénégal gi yëpp ba mu daj waaw dañu leen indil ay waxtaan yoo xam ne histoire lay doon ci yonent yi commencé ko ci gën def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Moussa Seydina Yusuf ak yeneen yi nga xamante ni ñoo bokk ci ulul azmi yëpp daañu jël seen ay histoire seen ay jaar-jaar jaarale ko ci Télé Mouride International yemuñu foofu itam danañ ñëw ak yéen ci histoire Cheikh Ahmad Bamba borom Tuuba moom tey mboolem loo xamante ne suñ doon misaal ana no mel ba jaarale ko ci chaîne bi di Télé Mouride International bu ñu yem foofu itam daañu indi yeneen i xeetu jàngale maanaam ay borom yi xam-xam yoo xamante ni daañu jàngale ana naka la ñuy am na ci ñoo xam ne buñ xasee ba woo daañu ci indi ay waxtaan sama am solo ak ay xeetu documentaire yoo xam ne daañu ko def jégleel ko borom xam mbokk yi kon nag bu ko kenn wuute yéen ñëpp abonné leen gaaw ci chaîne bii di Télé Mouride International su ko defee ngeen daal di aimé vidéo bi te partagé ko yéen ñëpp ngeen abonné te xaar koor gi programme bu riche mu leen di xaar ci seen chaîne YouTube bi di Télé Mouride International. bégal googu mu leen bégal nag ci la woye xasida gi ngeen jottu li leen mbégte moom yi bashara allahu tabaraka wa taala زوار ناظم هذه القصيدة وغيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام السسين موي تي ويرو كور اتوم 1331 ci gàddaay gi ci la defee woon xasida gi wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor mbégte ma mu Sëriñ Tuubaa jottali leen ko mi ngi tàmbali xasida gi ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fi lxubur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyi ko ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji rée teg ca ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahu lqaa'imin wax na ne suñ borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ni kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko ginnaaw sunu borom seeral na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu min allahi akbar la alxuraan wax mu saxal ne gën a jege ay clientam Ndeye Teranga Café yematul rek ci café yu neex te sell yi mu leen doon jaay léegi daf cee yokk ay bisaab moo xam muy bu xonq wala bu weex yokk itam buy ak saab-saab ñu gën ko xam ci nebedaay produit yi naturel yooyu ngeen daan jëfandikoo te mu baax lool ci seen wér-gu-yaram ci Ndeye Teranga Café dong ngeen mën a amee bu original bi nga xam ni day baax lool ci seen wér-gu-yaram mbokk yi kon bu leen tardé numéro baa ngi noonu di daw ci écran bi gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak Ndeye Teranga Café mu livre leen ci bisaab yi muy jaay ngir koor gi ñu jëm mbokk yi koor gi ñu jëm tànn ci bisaabu Ndeye Teranga Café mooy meilleur choix kon gaay bu kenn dem feneen di bàyyi Ndeye Teranga Café su ngeen bëggee sàmm seen wér-gu-yaram Ndeye Teranga Café dund yëpp ay baax. mbooleem ñi nga xam danañ woor weer wi di taxaw guddi yi sunu borom seedal na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la woo xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil mu boole nu ca yàlla na nu ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Xadim mu teg ci ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon lu baree bari lay doon fa yàlla danañ am seeni mébét yiñ mébétoon ci àdduna yëpp it ànd ak daraja alaxira rudda li xayrihim xasaabu naari mboolem ñoom ñooñu di góorgóorlu di woor weeru koor wi sunu borom dana leen sori lal mbugarum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm baa ñu koy jëndee ab dinar
rafaahum bi ramadan rafiu yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci biir weeru koor nafaahum bi salawaati nafiu dana leen jariñ julli ya ñu julli ci biir woori koor wi sunu borom dana leen ca jariñ li gën a màgg madda lahum munan nufuusil baaqi mu ne yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan médét zul aradina sabi wa tibaax yi te yàlla moomu di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi mooy borom juróom-ñaari asmaan yi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxoo ana assawmi bimtinaani mu ni ganale ga sunu borom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonab koor ba nit daan woor ajru alladi maa indahu laa yanfadu munu yoolub yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jax mukk ajrun kabirun yool bu réy la boo xam ni maataraahu nafadu ak jeex du ko gaar nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wa naarayni mu ne njariñul woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi muy gàcce gi àdduna ak alaxira dana leen fegal it ñaari sawara yi muy sawara àdduna ak alaxira teg ca ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqudul karama jaamu ngeen yàlla mi nga xam ne ku tedd la mooy ki gën a tedd jaamu ngeen ko ci ngën ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraanga ila siwaakum tantahi niiraan kon na ngeen gëm na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafandu ngeen ci di weer ker yowmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malaktumun nufuusa fi nahaari yàlla dimbale na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon yi feneen lay jublu fudul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannaati naim futtihat lissaaimina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeel ñooñu lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi forhataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom day ku tedd la wa anna indahu ujuran la tarim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jeex mukk ay pay yoo xam du jeex mukk shakartumullaha ala shahri siyam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna iyam da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégale ñi ko daan ziyaare si ci weeru koor ak ñi ko ziyaare si wut sax ci jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor farlu ci di ko woor ma daanele ko waxtaan ngir bëgg ñu def ko mu di sunu yóbbal ci jafandu ci weer wi te fonk ko te warmaal ko te réyal ko su ni sëñ Bay Jaxate waxe nag ku muñul doo ko man kooree njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba seenu ca pay yàlla na yàlla boole ci ñi ko gëm gu dëggu yàlla na yàlla boole ci ñi gëm yonente bi ngëm gu dëggu yàlla na yàlla boole ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu seenu taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu شكرتم الله